أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل العياء لباس تقوى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax di rafetlu seen jotaay bi di masaw coon bu baax toogaay bi yàgg bi ñu indoon ab thème bu am solo boo xam ne day wax si alxaya nag lu yaatu la ñu indoon seen ak ay bànqaas yoo xam ne bànqaas yu wuute la yoo xam ne incha allah seen ñu bëgg a wax muy lan ñaata façon xaya mu am ci kersa te kersa ñaata façon la ak kersa si son temps la ñaata façon la am ak kersa lan la si alxuraan wax ak kersa lan la ci sunna wax ak tamit lan la si salaf saalihin wax ci kersa ak tamit lan mooy maanaam kersa si jigéen ak lan mooy maanaam ñàkk kersa si jigéen tamit ak lan mooy maanaam kersa diggante góor ak jigéen kon incha allah kon suñu tam bi ko tey kon foofu lay tënk ko incha allah rabbi qabla kulli shay'in njëkk loolu yëpp dañuy leeral lan mooy kersa te kersa mooy loo xam ne maanaam nit da koy làmboo si biiram carrément mu doon loo xam ne moo koy teree def lu bon mu doon loo xam ne maanaam day tax yow da ngay def lu baax kese doo def lu bon mu doon loo xam ne tamit day tax mooy yàlla yëpp benn doog si def ndax lan kersa gi nga àndal kersa mooy tax nit ñi di la tàgg soo ko amee moo tax ñu ŋàññ la soo ko amul kon kersa lo mbir la moo xam ne ku ko amul rek dana am noo mel ku ko am dana am nu mel duñ bokk ñoom ñaar dañuy wutee bokk na ci kersa ci hukmu sariya ni mu jàppee kersa moom ñoom waa sariya loolu mooy lan nee na kersa mooy loo xam ne dalay teree def mooy yàlla kersa mooy loo xam ne dalay tee def mooy yàlla kon képp ki mooy yàlla kon amoo kersa ndax nee na kersa lay tee mooy yàlla kon ki mooy yàlla kon amoo kersa ndax mooy yàlla lu ñaaw la lu bon la kon ku koy def kon amoo kersa ndax daa bokk ci wuñu sa sutura bopp kon baaxul bi si tege na mooy kersa dafa séddale ko trois façons dafa am kersa boo xam ne yow la ak suma son temps la yow la ak yàlla am boo xam ne yow la ak nit ñi am boo xam ne yow la ak sa bopp mais nag bi nga ànd ak yow yàlla nag mu ëpp daraja ndax boobu mooy tax yow foo wéetee ak foo ne yow kese ak fu nit ñi nag yëpp doo mooy yàlla ndax lan si mbar mu dus bu dee kersa bi nga xam ne nag moom ci nit ñi la ayu mooy da ngay bañ nit ñi ne diw moo def lii di la doy dal mbaa di la suufeel mbaa tuutal la loolu ngay bañ ba tax doo ko def mais soo wéetee yow kese tamit sa kersa bopp day am lii yaa ngi koy def mais suñu borom mu ngi lay gis mais yow am kersa sa bopp ma ne lii de maa ngi koy def suñu borom mu ngi may gis waaye yàlla man yàlla rus na yàlla waaye sama bopp laa rus xam nga nit da def dara bu génn ba pare xalaat ne man maa def lii kon di si am kersa jàpp ne sax mooy ni nga xamee la ko nit ñi xamee yenn saa nga gis nit muy jog ngir defi lu bon di romb ay nit day triste day foog ne moom li muy doxee nit ñi xam nañ ne loolu lay doxee ndax lan li muy doxee dafa bon mais am na kersa gu rëy jàpp ne moom li muy defee nit ñi xam nañ ne moom noonu lay defi kon kersa façon yooyu ne bokk na ci kersa ba léegi bokk na ci kersa bi nga xam ne moo am diggante nit ki ak yàlla subhanahu wa ta'ala mu doon kersa goo xam ne nit ki dana ko am digganteem ak boppam am nga digganteem ak yàlla am nga diggante ak malaaka yi ndax boo xoolee yow sa bopp mooy li ay suñu borom wax mu ne alam yaxam bi anna laaha yara kanaa xamoon ne suñu borom mu ngi lay gis l'essentiel nag ngay nar a dem ba togg ab bàkkaar wa nga na ma dem ba def dara xalaat na suñu borom mu ngi lay gis nga naa kon naa ko bàyyi waaye da nga naan yàlla gis na ma waaye garaawul gisub yàlla am problème gisu nit ñi daal moom lay nëbb sama bopp mais pas suñu borom mais bu la leer na boo defee dara nit ñi teg seen bët loolu moom doo ko mos a def jamais mais boo xalaatee ne li may def nit ñi ñu ngi may gis wala malaaka yi ñu ngi may gis wala man sax maa ngi gis sama bopp kon loolu kon doo ko mos a def waaye loolu nag du hasard boo xoolee ñàkk kersa ak kersa xam nga fu ñu la ko feeñee si Adama gis nga Seydina Adama ba yàlla na ko Adama te garab gii bu leen ko laal gis nga bañ ko laalee luñ def dañuy jekk yàlla wuñu seen awra yëpp soluñ dara def yaramu neen ñu rus a rus ba yàlla naan Adama xanaa danga may daw mu ne ko yàlla na ko Adama na ko daw mën a sax dama laa rus rek ndax lan li yàlla wuñu seen awra te loolu lépp iblis moo ko yóbbee ba yàlla naan ma wuriya anhuma min sawatihima ba dem ba wax ja mu naan fa daliahuma bi gururin falamma saaqa sajara badat lahuma sawatuhuma luñ def fa tafiqa yaxsifaani mi waraqil janna xoolal gis nga ba yàlla na bu leen laal garab bañ ko laalee yàlla daa wuñu seen sutur yëpp ñu ne ñu xaawee ko soluñ dara ñu rus a rus commencé jël si xobi àjjana yi di taf si seen kanam ngir bañ gis ko xoolal loolu nga xam ne kon nit bokk na si li wax ne nit bokk na si ñàkk kersa mooy say awra feeñ da ngay rus
kon loolu mooy première fois fi kersa amee mooy ci aadama la amee aadama nga xam ne kersa am ñoo xam ne dañ kaa séddale ñaari façon lu ñu wax al haya nafsaani wal imaani bu al nafsaani rek moom mooy day doon loo xam ne yàlla moo la ko bindee carrément yàlla la ko bindee muy loolu loo xam ne lu mel ni wuñu say awra nit ñi gis ko wala ilaa comme jigéen di joññante ak ñeneen ñoo xam ne duñu ay araamam di def ak ñoom yoo xam ne yu ñàkk teggin la yooyu tamit day indi ñàkk kersa da ngay dem ba doo am kersa foo fekk koo xam ne amul kersa ci jëf du ko rus a wax foo fekk koo xam ne day def yenn mooy yàlla yi ci bu jëmmam kooku du am kersa di ko wax waaye li ngay def du am kersa di ko wax ñu ëpp noonu ñu def kon kersa boo xam ne nii ci sa bakkan la aju suñu borom moo la ko bindee xam maanaam da ngay faral di ko jëf mbaa nga koy wax bu dee bi nga xam ne nag daa doon nag al imaniya mooy loo xam ne day tere doomu aadama muy def lu bon lu mel ni ay njaaloo ay naan sàngara ak yu mel noonu te gis nga koo xam ne ni day def sanri mooy yu mel nii du rus a wax lu bon ñu bëri ñi wax lu bon li ëpp si ñoom dañuy mooy moo tax li ngay def ke doo ko rus a wax ndax nga def ko moo gën a rëy mais teewul da nga koy wax directement di ko wax di jaay si digg bi carrément doo am kersa gisoo ko naan sàngara bu naan sàngara ba mandi yu bëri doo koy def mais su paree day rus day xam ne moom yàq na fi lépp day rus gis na kon moom ba mu naan sàngara ba mandi kon moom beneen nit la ndax lan te kersa moo dem instant beneen nit la nga xam ne kon boo ñàkk kersa rek doo rus a wax dara doo bañ a wax dara nga xam ne kon boo xoolee kersa bi nga xam ne moo aju si yàlla nee naa leen moom mooy gën a moo doon daraja bi gën a màgg moom mooy daraja boo xam ne yàlla dala koy aaye moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbbu la lu mu tere da nga koy bàyyi lu mu digal da nga koy def lépp loo xam ne dala ko aaye nga dégg ko nga gis ko nga wax ko doo ko wax lu aju sa biir doo ko ci dugal lu aju sa xol bi doo ko ci def foofu fa toll rek man da ngay fàttali ne man mi ko yàlla dama dénk ci kersa ndax kersa yàlla da ko mooñaale ak man mu doon sama bindiree carrément kon dama ko war a jëfee nan laa ko war a jëfee mooy lépp loo xam ne su ma ko defee kersa fekk ma si du ma ko def xam nga daa am lu ñuy wooy alxayaaw aljanabiya alxayaaw aljinaaya mooy nit ki day am kersa moom ak yàlla pour mooy am lu ñuy wooy alxayaaw al taxsir mooy doomu aadama bi day am kersa di ñàkk a taxawee li yàlla sant am tamit li ñuy wooy alxayaaw al ijlaali mooy doomu aadama bi day am kersa di fàtte sax màggu yàlla gi am lu ñuy wooy alxayaaw al mahabba mooy doomu aadama bi day am kersa di def dara ndax ki nga bëgg gis ko yenn saa yi nit da lay yar si kër gi wala mu yara ci benn bërëb ay lu bëri na la bëgg a def mais saa bu génnee rek da nga koy def kon dèjà loolu kersa war nga am kersa na man de diw dama aaye nangam am naa kersa diw dégg na man nangam maa ko def loolu mooy kersa am naa kersa dégg na diw dégg na man mii li man maa ko def ndax boo xoolee te kersa mooy loo xam ne maanaam day dox diggante nit ki ak li yàlla gërëm am na lu ñuy wooyee ak kersa alxubodiya kersa alxubodiya nag mooy kersa boo xam ne doomu aadama bi maanaam day bañ di jaxasoo ak lim bëgg ba kersa ba ñàkk kersa fekk ko si ngir lan ragal yàlla ak di ko màggal am lu ñuy wooyee al ayyaw al kiram mooy doomu aadama bi war naa xam ne yàlla da ko teral ba moom lépp lu mu wàññi si li yàlla teral rek ñàkk kersa day dugg si moom am lu ñuy wooyee al ayyaw al hasmiya mooy te kersa goo xam ne maanaam day tere nit ki mu jox yàlla li mu yellool boobu moo gën a bon nag dem ba yàlla li mu yelloo sax yow doo ko jox ndax yow yaa ngi si leneen wa ilaa li ngay def doo xalaat ne sax lii nii dafa araam wala araamul am tamit li ñuy wooy alxayaaw istisxaar li nafsi mooy nit ki day dem ba xeeb topp yàlla gi muy def day dem ba doo topp yàlla gi du ko def wala yàlla li màggal du ko fa teg da koy teg feneen ndax lan mu ngi def lu ko neex lijjantul dara si li muy def xanaa xamoo mooy yàlla gu bëri ak di def lu yàlla tere lu bëri da ngay dem ba yow doo def faala sa yàlla day dem doo xalaat sax ne yàlla dinaa dajeeg man wala yàlla dana ma rey sa yoon du si nekk da ngay rek ñu ne këlëñ ñu ne diw faatu na après nag mu am déggu ko bett loolu sax boo xool nag masaahirul xayaa mooy manifestant bi ñàkk kersa am wala bi kersa am bokk na si nit da ngaa war di sàmm sa bopp ak lépp lu mu làmboo moom sa bopp bi nga sàmm ko ak lépp lu mu làmboo moom loolu bi nga waxee nag maanaam lépp loo xam ne dafa wër sa bopp bi rek si la bokk bët bopp lu ko wër bët si la bokk sa bët bi da ngay sàmm ba doo ci gis lu araam sa nopp yi nga xëy sàmm ba doo ci dégg ay wor sa làmmeñ sàmm ko bu ci wax bu ci jëw bu ci rambaaj bu ci finissé gis nga kon loolu bokk na ci kersa mooy nga sàmm sa bopp ak li ko wër yëpp mooy bët nopp ak yëpp doo dégg lu araam doo ko wax doo gis lu araam wala boo gisee te tayoo ko bu ko xoolaat
bis rek bokk na si mooy sa biir nga sàmm sa biir ak lépp lu war biir bi te xol si la bokk xol moo am iñaan xol moo am mbañeel sa biir nag moom lépp lu mu si lekk na doon lu dagan bañ a doon lu aram te foo toll da fàttali ko dee na dee dana ñëw carrément loolu bokk na ci kersay biir kersa boo xam ne ci biir daay na ci biir yaram bi teg di mooy doomu aadama mu nekk maanaam war na di bañ di occuper léppam ci fitna adduna rek bañ a geesu àllaaxira loolu baaxul ndax bokk na si nit bu ñàkk kersa dëgg-dëgg bu nekkee si yow maanaam sa mbir yëpp parce que day doon adduna rek adduna boo xoolee baax xool ko bu baax ñu ñàkk kersa faaluñ dara àllaaxira ndax àllaaxira képp ko fi jublu da ngay am kersa mooy li fi Fatima Sanra waxoon ba mu toogee fii fi ma toog nii mu ne jigéen ñu baax ñëpp dañuy muuru dafa waxoon ne jigéen ñi ñu baax ñëpp ñu ngi muuru waaye nag waxuñ ne képp ki muuru da ngaa baax tey ji maanaam képp ku baax rek da ngay muuru képp ku baax yaa ngi muuru mais nag waxuñ ne ñu baax ñëpp ñu baax ñu muuru ñëpp a baax ñëpp a baax tey ji boo xoolee muuraay ak sa jikko bi yàlla bindee bokkuñ dara muuraay daa mel ni arkaan la rek ci arkaan yi xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ne arkaan bii nii da nga ko war a def mu ne nag Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën am kersa sax jigéen bi def noonu te xool Yunus sallallahu alayhi wasallam xool ko ni mel te ku amoon kersa la Yunus sallallahu alayhi wasallam ku amoon kersa la bokk na ci kersa bi nit ki war a def nga xam ne maanaam nit ki da ko war a def carrément obligation la mooy nit ki na am kersa li ma wax sànq si gannaaw na am kersa si bopp bi ak li ko wër yëpp sa bët bi sa nopp bi sa lamañ bi yëpp am si kersa carrément waaye ñàkk kersa si jëf day wane ñàkk kersa si wax am ñàkk kersa si xoolin tey ji nit dana boo xoolee yenn saa nga gis jigéen xam benn jigéen day am kersa lool saa soo xoolee si moom gis la waru gis day rus xoola da lay fa rus sax yow jigéen ñoo xam ne nii boo leen xoolee gis ñoom loo xam ne war a gis ñoom ñu xam ne kii gis na ma pare nañ yow moom xoolee dañ lay rus carrément di bëgg sa nga xoolaale ndax lan ñu ngeen gis ñoom war a gis ñoom dañ lay rus day sant dañ lay rus duñ la mën a xool sax ndax lan ñu ngeen gis ñoom mais bu di jamono yaa gis benn jigéen boo xam ne dangay jékki-jékki gis moom loo xam ne lu sër la si moom du lijjanti sax day mel ni dara koy wanaat wala mu naan la xoolaatal waaye ilaa mu naan la xoolaal waaye ilaa mu jàpp ne yow mii da ngaa bon tax nga xool ko fekk loolu daa tombé rek ko loolu ñu bàyyi xel baax nga xam ne maanaam loolu ay jikko la yoo xam ne maanaam seytaane moo koy def ci sa xol bi di la wan na la sa image soo ko wanee bu su melee nii dañ lay bëgg su melee nii dañ lay bañ kon nay mel nii rek nay mel nii ndax nit ñi di la xool subhanallah nga xam ne maanaam dafa am yenn kersa boo xam ne kersa bi dox diggante yow ak nit ñi bokk na si mooy ngay moytu say kaddu yi ngay génne ak ñoom sa kaddu yi nay rafet te bañ doon kaddu yi bizarre kaddu yi vulgaire boo xoolee kaddu yi vulgaire yi bon yi bizarre nit dana si sa nit te fekk wala da ngay wax noonu rek mais loolu baaxul li ngay wax ni bu dee gëmoo ko bu ko wax mais dañuy wax ne lépp loo xam ne daane si xol bi day feeñ si say wax say kàllaam mënoo si dara day génn carrément nga koy def te doo ko tey da ngay pare kay digg réccu kay waaye mais da nga koy def boo xoolee yénti waxoon na ne li kulli diinin xuluxan wa xuluxu islaamin xaya mu ni diina ji nekk am na benn jukko bu ñu leen ràññee mu ni bu di islam nag moom ci kersa lañ ko ràññee ci kersa kon ku nekk islam da nga war am kersa carrément nga xam ne am nga kersa boo xoolee sayyidatuna Aysa dafa waxoon ne ñi gën si jigéen ñi mooy waa ansaar ndax ñoom nee nañ seen kersa gi teewul leen a dégg fekk teewul leen a jàng diine kon bokk na si ñàkk kersa ñàkk a jàng diine toog na du ma jàng diine loolu nee na loolu mu ñàkk kersa la ndax dafa waxoon ne nihman nisaa'ul ansaari lam yamnahunna hayaw an yatafaqahna fi diin nee na ñoom seen kersa gi ñu am teewul leen dégg diine teewul leen dégg fekk li tax na yow nga toog war a jàng diine jàngoo diine nee na loolu ñàkk kersa la kon ñaata nit ñoo am kersa ñaata nit ñoo ñàkk kersa ñaata nit toog xamoo sa diine xamoo dara te doo ko jàng fenn loolu baaxul am naa nag alxaya bu dee ak kersa nag ci ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ñoom ni ñu jàngatee kersa dañoo wax ne ñoom te kersa mooy loo xam ne day dundal xol kersa mooy loo xam ne mooy fondement xel kersa jukka loo joo xam ne dalay tere def lu bon day tax ngay def lu baax kersa mooy loo xam ne day taaral sa islam taaral sa iman comme ni ko yénti waxee nee nag kersa daal daa bokk ci islam boo xoolee Sidna Omar dafa waxoon ne man xalla hayaahu xalla waraahu wa man xalla waraahu maata xalbuhu ma ne koo xam ne maanaam kersaam dafa néew li muy sàmmonte day néew sàmmonte sax ak li ko war koo xam ne li muy sàmmonte day néew xolam day dee te bu sa xol dee doo amati kersa loolu neex ngay def loolu neex ngay wax amatoo problème ba pare moo xam ne man istahya ixtafa wa man ixtafa ittaqa wa man ittaqa waxiya koo xam ne dafa am kersa day nëbbut ku ko nëbbutu am taqwa ko am taqwa yéeg si yàlla dina seen yoon amoo si benn nag amoo kersa amoo dara boo xoolee Hasan al-Basri dafa waxoon ne alhaya wal kiram xaslataani min xasaalil xayri lam yakuna
fi abdin ida rafahu llahu bihima Hasan Basri nee na kersa ak tedd nga ñaari jikko la yoo xam ne du nekk ci lu baax nee na koo ko am ku nekk yàlla dara yëkkati sa kaw kon koo ko ñàkk nag boo suufee yow la nga xam ne maanaam ni mu waxee mooy lépp lu nit ñàkk li ëpp ñàkk kersa moom moo ko xañ am na ko waxam ne mu ne dafa bokk ci li war mu ne al waajib ala aqli lu suuma aya neen daa war sa nit nga taxaw kersa carrément lu tax mu ne la annahu aslul aqli nee na kersa mooy cosaanu xel saa bu am ñàkk kersa demee rek amatoo xel ndax ku am xel dëgg du def lu mu warul def mbaa mu wax lu mu warul wax kon boo xoolee ñàkk kersa ko day war na yow moom sa xel mi doxul mu waxaat ne tamit mooy basarul xayri mooy yiw bu amee jiw kersa mooy jiw bi ndax lan day tax nga bàyyi nee na cosaanu réer dëgg mooy ñàkk kersa te nee na kersa ti mooy jiw aw ay dëgg jiw bu am na jiw ñàkk kersa mooy jiw bi subhanallah xoolal lool nga xam ne maanaam bëri na lu nit di def mu koy yóbbee lu bëree bëri ñàkk kersa moo ko yóbbee boo xoolee am na ko wax ne taraktu sunuba aya an 40 sanna suma adrakani al wara mu ne man bàyyi naa Babacar ñeent fukki at mu ne dafa bàyyi Babacar ñeent fukki at mu mujj dem ba sàmm ba maanaam am lu bëree bëri nga xam ne maanaam moom daa gis ne kon kuy dem Babacar ku nekk dangaa ñàkk kersa moom loolu la gis mun nag laa xeere fii man laay sax mi na naas mu ne yiw amul ci koo xam ne ni amoo koo xam ne amoo kers si nit ñi li may def na ma nit ñi gis damay manifesté wu sol lu ma neex wax lu ma neex def lu ma neex amoo kers si nit ñi neen yow ma baaxoo kooku moom baaxul ndax boo xoolee si mborom mi la bind nga ñàkk kers moom yaa sama temps la si biir nag yow kese mën ngaa tuub te kenn du yëg mais en tant que nit ñi dañu am cër si yow carrément ndax benn l'essentiel tey man exemple jigéen sol lu mu warul sol ba mu def lu mu warul ñàkk kersa boobu bëgg dee si biir nit ñi dana indi problème ñu bëree bëri ñi ko xool danañ ci am bàkkaar te moo leen ko yóbbee moom dana xaalis suturaam te moo ko tey ñàkk kersa dana ko dugg te moo ko def li nga boole day bëri lool xam ne maanaam bëri na ñoo xam ne maanaam seen ñàkk kersa moo leen yóbbee lu bëri boo xoolee asmaa yi dafa waxoon ne man kasaahu sawbul haya lam yara nas hu yóbbu gis nga mu ne ku woddoo yére ci kersa nit ñi duñ gis ayib lu wér la wax ma ngay gis ni de mu doon ko dëng comme man kacafan lool mais daa am kersa si nit ñi nga xam ne moom maanaam dafa woddoo mbuum kersa rek sama xëyib si kib mi am su ma bonee xol su ma naqaree deret su ma naqaree waxal su ma dëgëree bopp lu ma mën a mel duñ ko xam ndax lan damaa woddoo mbuum ci kersa moo tax kon mbuubu kersa boo ko woddoo sa ayib nee na kenn du ko xam ndax kersa gi nga làmboo loolu moo tax ba léegi bokk na ci waxi salaf saali ñi ñu waxee kersa mu ne te kersa nag mooy loo xam ne maanaam day dëgëral li ñuy wax al insaniya te tamit dalay tere ngay def ay caay-caay yu bëri boo amee kersa doo ko ñemee def mukk ci àdduna ndax lan da nga am kersa ñu ne diw de moo def lii mbaa diwoo wax lii te ji fii am na ñoo xam ne tey joxalam dañ lay xam benn xam buñ dégg ne yaa wax nangam dañ leen diw non loolu diw de loolu du diw du noonu saa yi loolu du ñëw ko saa yi diw def loolu ndax lan diw nit kersa la te kenn musu ko xamee loolu kenn xamu ko kon dèjà kon moo tax nit sa kersa da nga war a sàmmoon ak sa làmmiñ ndax moom moo ci gën a foor te làmmiñ luy njaag mooy njaag lu waaye dugg moo la si dugal làmmiñ moom wax nañ ne sa cër bu ñu xëyee ñëpp dañu mucc si làmmiñ naan làmmiñ daal bu muccee rek ñun ñëpp mucc moo tax am na benn waay boo waxoon ci salaf saay mu ne laysa liman sulibal aya saadun an xabi wala saajirun an maxsuurin maanaam gis nga te kersa mooy loo xam ne saa bu rukkee koo si yow du bañ a def dara lu bon kersa bu dañuy amul lu bon lay bañ a def li seen seet tey xoolal soo naan sangara ba ma mandi fii xoolal amoo kersay saaga amoo kersa doo def yaramu neen sa kersa dem na di da ngaa mandi moo tax da ngay pare ke ñu ne yaa ngi liggéey nga wéetu koy mais pare nga si kon saa boo xam ne am sa kersa dem na rek sañatoo dooru sa def dara lu bon da nga koy ñemee da ngay fit def ko ndax kersa boo xoolee ñàkk kersa seetaane da ciy laxasu bu baax a baax ndax moom dalay jey su ko suñu mbokk soxna yi da leen jey carrément maanaam da ngay am sa yére wala nga am sa image boo bëgg a wane ngay di tànn bu bon lay tànn loo ne la defal bii moo gën a rafet si bëtu nit ñi wax dëgg de waaye moo gën a bon tamit moo gën a yées tamit boo xoolee Ibnul Qayyim dafa waxoon ne ala asabi ayatil xalbi yakunu fihi quwwatu xulqi xayaay wa qillatul xayaay min al mawti xalbi wa ruuxi wa kullu ma kaana xalwul ahya kaana xayaawu atama dafa waxoon ne yaa ngi gis maanaam comme li dundal xol mooy sa kersa
saa boo xamante ni sa kersa dafa néew day rey sa xol ba reyaale sa roo saa boo xamante ne sa xol bi dund na ci kersa maanaam da ngay sa léppay mat te gis nga lii nii saa boo si ñàkk am nga problème xanaa xamoo yenn saa yi doomu aadama sa ñàkk kersa bu accès ba si sa xol bi yow am nga problème xam nga waral loolu xol daa fort te gisoo yenn saa yi bu la dara arrivé bu la dara arrivé problème wala dara xew bu dee sa xol moo ko njëkk a téye xol bi bu dee xol bi moo si njëkk a jàpp xoolal benn da ngay def maa nga bañ a def benn nga def mu bon mu yàqu nga def mu baax mu jëriñ la mais gis nga bu dee da ngay def problème wala nga am problème bu dee sa xel moo si jiitu xel danaa la du def exemple comme nit da laa wax lu bon wax loolu ñaaw bu dee sa xol moo nekk danaa la demal attaqué ko demal dala si kaw kii da laa yeb nangam benn nga dem baa nga bañ a dem boo demee nag musiba boo toogee nag mu jàmm mais bu dee xel la danaa la bul dem ndax lan soo demee soo ko waxee lii mu indi musiba indi ay soo ko waxee lii mu indi nangam kon toogal après nga toog mu jeex moo tax lu bëri nit ñi li leen indi problème mooy bu leen problème dalee seen xel dañ koy teg ne jël seen xol te xol moom maanaam xol dafa direct bu dee xel dafa indirect bokku ñoom ñaar kon li ëpp si nit ñi il faut ñu bàyyi xel lool bokk na si nag alxayaa ul mar'ati bu dee kersa si jigéen spécialement li ñuy wax al fitriya wal imaani la moom nag kersa si jigéen moom mooy loo xam ne day tax nit ki bu amee kersa moom jigéen day tax fu mu toll day gëstu di def ju baax day tax muy bàyyi lu bon man dañuy wax ne kersa si jigéen mooy bopp alalam sa bopp alal bu dee jigéen bu dee am na alal kersa mooy bopp alal bi kon boo ñàkk kersa kon ñàkk nga sa bopp alal carrément li nga xam ne yow nga naan commerce sa bopp alal jeex sa bénéfice da ngay lekk après da ngay perte kon kersa si jigéen moo gën a fort que góor ndax boo xoolee comme li góor di war a def ba ñàkk kersaam feeñ lu jafe la mais jigéen da ko yomb trop moo tax nga xam ne maanaam jigéen bokk na ci kersaam mooy loo xam ne mooy tax karaama bi mu am du dëñ mooy tax taar bi mu am du dëñ mooy tax maanaam lépp loo xam ne nit da ko koy nawee di ko fonkee du dëñ si fekk am na kersa rek loolu du dëñ fekk am na kersa rek loolu du dëñ ndax boo xoolee bokk na si li Aysa waxoon ci waa ansaar mu ne fi jamihil bayna ayaay wa talabil ilmi moom dorom exemple mu ne ñàkk kersa bokk na si nga ñàkk a jàng xam-xam nee loolu ñàkk kersa la kon xam-xam da nga war a jàng en tant que yow muy jigéen ba léegi bokk na si kersa tamit yow muy jigéen da ngaa war di làmbu ay solaay yoo xam ne soo ko solee ku la gis da lay naw ngay muur say cër comme ni mu waree bañ da ko def te ngir nit yaa ngi gis looy def ngir nit perte nga nit du def dara ngir nit da ngay def yàlla tax rek su ma moom digal ne naa muur sama yaram naa ko muur mais dinaa muuru su may ñëw si xidmatu muslimin dinaa muuru su may ñëw si programme xidmatu muslimin mais su ma ñibbee nag sama yoon nekku si léegi loolu nga yaakaar ne yow loolu kan nga ko def kenn sa bopp nga ko def xidmatu muslimin bu dee da nga ne su may ñëw naa muur ndax ñu gis ne man maa ngi muur su ma ñibbee nag man maa xam lu ma neex lay sol lu ma neex lay def defoo ko kenn loolu sa bopp kese nga ko def kon nit daa war a jiital intérêt digganteem ak yàlla subhanahu wa ta'ala mais pas intérêt ak nit ñi nag am nañ sew wàll mooy nit ñi am nañ sew wàll ci sa jëm mooy biñ gis sa jëm li nga ko gis li ñu moomul si yow duñ ko gis daa am loo xam ne dafa am borom si yow ki ko moomul rek waru koo gis te tamit bokk na si ci kersa bi jigéen di gën a war a moytandiku mooy li mu wax sànq tey tajannabul malaabisu xayra laa'iqa mooy comme yëre yoo xam ne maanaam yëre yi boo ko solee maanaam ku la xool dana la xoolaat mais xam nga da nga lay xoolaat benn mën na laa xoolaat moom daa bon genre yëre yi la bëgg mën na laa xoolaat ñaari xool moom daa baax li nga sol da lay jëpp loolu ba tax moo xoolaat la day am ñaari façon yenn saa nga gis jigéen boo xam ne day sol lu sexe sol lu gaaw lu lay waar nga gis góor xoolaat mënu waa kii bon na de kii moo ko jëf ma xool nu may xoolee fekk da lay jëppi da lay en mun laa xool benn yoon da lay jëppi da lay sib ndax lan yaa ngi ko yóbbu ay bakkaar yoo xam ne yow yaa yàq yóbbu yow des yenn saa mun laa xool benn yoon da lay jëppi da lay sib ndax lan yaa ngi ko yóbbu ay bakkaar yoo xam ne yow yaa yàq yóbbu yow des yenn saa nag mu xoolaat la ngir lan moom dafa saay-saay tax mu xoolaat la nga xam ne loolu lépp jigéen moo koy def bokk na si maanaam si jigéen si kersa gi mu war a am mooy jigéen war na di moytu kersa maanaam def mu laasax ak ay góor yoo xam ne maanaam nekk duróor ya nekkuñ sa arma nekkuñ ñu la aram loolu jigéen da nga war a moytu baax a baax ndax boo xoolee mu laasax boobu noonu maanaam sariya da koo bañ carrément amul ci kersa boo xoolee wax nañ ne Seydina Aboubacar su yaay Aysa ba yonent bi faatoo dañ kaa suul si néeg Aysa ba Aboubacar faatoo ñu suul ko néeg Aysa xoolee moom ñaari néew ñooy bokk lal subhanallah ñooy bokk néeg day tëdd nii ñaari bàmmeel nekk nii si biir néeg ndax nee na kii sama baay la kii sama jëkkër la kon ñoom kenn du ma si aram waaye gis nga ba si na war faatoo ba Omar na ne wax ne Aysa na ko pour ñu suul ma si néeg bi ba Aysa nangoo keroog bañ suulee Omar sa néeg bi la Aysa génn
xool subhanallah xooloo te moo tax Omar ñëw na te Aysa dafa génn nii bi na léegi kii nii dama aram dafa génn nii bi bàyyi leen lu garaaw xam ne maanaam bokk na ci kersay jigéen soo wéetee ak soo wéetali ko lépp yem ba tamit bokk na si jigéen lim gën a mën a moytandiku moom jigéen mooy def ay geste yoo xam ne li muy def nii yëpp da ngay def ngir ay santas wala ngir ay sarme ay nit ba tax muy wuñ ay awram waaye ba tax muy sol loo xam ne lu jéggi dayo la moo xam da ngaa feeñal moo xam feeñalu ko te gis nga loolu noonu saa soo koy def mooy li kii waxoon sa sama jàll waxoon gis nga jigéen bi nga xam ne nii dafa téye boppam yem fi mu war a yem di muuru mel ni war a mel bu ñu wut jabar moom la ñu wuti mais bu dee man taxawalkat la jigéen bi jaay bandi sol lu ko neex ka ca pan sol lu bizarre yu wanewu sol ay jumbax aw sol lu wane yaramam fii su ma bëggee ay nëngri si kooku laa jëm mais su ma bëggee soxna nag ci kii yàlla jëm waaye dinaa indi koo xam ne nii day xalaatuma ko sax léegi nag xoolal yooyu koo xam ne leer na su bëggee soxna daa romb yow après yow ngay ma manifesté si boppam nag xoolal nga xam ne tey licencié góor ak jigéen ñooy gis nga góor ñi bu xoolee jigéen ñi bu ñëwee si jigéen ñi xoolee nii jigéen bu ëpp manifestant ëpp kërëb ëpp ay affaire nangam ëpp ay wanewu ëpp ay affaire ignorant di wanewu di man di jox ay tabaruc kooku noonu maanaam góor ñi danañ wax ak moom de mais xam nga dañu wax ak moom mooy moom wane na boppam ba pare xam na ne moom wane na moom nii la mel mais xam nga góor ñi ku leen jaaxal jigéen bi na teg xam na moom danañ teg waaw comme carrément bi ñu teg rek moom daal bu waxee farata noppi na soo ko laaj tontu pare na si bu reetaan sax nii la def nii waaw ku bari kooku la day jaaxal góor ñi dañuy wax son si lu nam kii bu ko wax xala nu nekk nag mën na la kesen fii laal la fii wax la fii nangam na bëgg nga wax rek mais kooku nag bu góor di wuti jabar kooku lay wut ndax day xam ne kii dafa dal dafa teey dafa dal ndax dafa amoon koo xam ne daa wax ne dafa am benn si internet bu ñuy wax alfardu nuqtanet ataxarifoon alfardu nuqtanet noonu laa koy woy daal ndax du ma ko tudd ndax du ma leen ko fu mu waral alfardu nuqtanet noonu la tudd léegi waa ji mu ne ndax dafa am benn booy bu gën di ko sikk na loolu baaxul nangam am ko gën di ko layal ki nga layal nag jàngu diine moom xam naa lim jàng mu ne yonent yi bëri seen jabar dañuy dox daje ak ñoom ma nga da nga juum ma nga yow koy layal sa lay rek mais bu ne yonent yi seen jabar yi dañuy dox daje ak ñoom ma ne kenn waxul ne maanaam jigéen boo tax si mbedd kenn waxul ne baaxul kenn waxul ne ñi muur ñoo gën ñi muuruwul kenn waxul ne ñi si kër gi ñoo gën ñi si mbedd mi ngeen ne moom yàlla ak soxna si ak kim doom mais yonent yi am kenn koo xam ne daa dox si mbedd daje jabaram takk ko man xaw ma ko man jàng ma ko boobu ma loolu musuma ko jàng wala ko jàng wax ma ko ndax boo xoolee si noom sallallahu alayhi wasallam yonent bi wax nañ ne amoon na fukki jabar ak juróom ci li ñu wax am ñu ne fukk ak benn yonent bi soxnaam yëpp amul kenn ku mu dégg ñu ne kii daa demoon xare sàngam gis ko fa takk ko man ne xaw ma ko loolu ma xaw ma ko wax ma ko te nga xam ne daa am nañu jaare boo xoolee yonent yi am na ñoo xam ne amuñ jabar am ñoo xam ne yonent yi ñaar ñoo xam ne amuñ soxna tey jii noonu bu dee man damaa jàng beneen matière exemple ko ngeen baal ma jàng français ma jàng leneen su ma gisee ma ne waa li gën a xam ne de ma ne waa oustaz maa ngi leen laaj ñaata mun sax ñu amul jabar day yéem si yow fekk de loolu yomb na ñi jàng xam-xam xam nañ ko mais yow da ngay réer naan maa ngi koy laaj oustaz maa ngi koy laaj oustaz si laa koy laaj oustaz nañ ma wax ne yonent yi ñaata amul jabar loolu mu yombee te ñoom da ngay progré wu te lu yomb la loolu garaawul am na ñoo xam ne deewuñ am na ñaañu deewul si kaw am ñaañu deewul ci suuf est-ce que nit ñi xam nañ ko xool yooyu noonu mu ne masala yu xari yoo xam ne tey jii bëgg nit xamoon jàpp ne oustaz yi xamuñ ko wala ñu suñ daara yi xamuñ ko di ko garaawal nag te lu yomb la yooyu dañ ko war a bàyyi ni ku nekk domaine bi nga mënee da nga fay nekk nga bàyyi ñi si domaine bi ñu mënee kon dañu koy ne ba léegi al xayaatu dururiya fi marati insaan boo xoolee maanaam kersa daa doon dururiya boo xam ne daa doon si dundu jigéen kersa daa doon dururiya boo xam ne mënul ñàkk si moom ndax dane bokk na si li ñuy xàmmee jigéen jullit ak ñeneen ñu dul ñoom mooy xayaa jigéen jullit daa am kersa mais jamono yi nga xam ne du jullit mais day am kersa ñoo xam ne ay jullit lañ gis naa ko ñoo xam ne duñu ay jullit mais dañu am kersa sax ba ëpp la jullit di kersa te nee na la jigéen jullit ñu ngi koy ràññee ak yeneen jigéen ñi ci kersa loolu si la bokk déjà nga xam ne maanaam lu mel noonu day tax nit foo nekk nga xam ne kii ab jullit la wala kii du ab jullit bokk na ci tamit li nga xam ne maanaam dafa bokk si ñàkk kersa mooy ci biir ci yow ànd ak yow mi jigéen maanaam ci sa biir diine ji nga nekk si diine ji nga nekk kersa gi ma wax ne mooy kersa nee na yow da nga koy war a sax dàkk bañ di def ay tabaruj ak wala sufóor xam nga mooy lan comme tey exemple tey jii dama am ab yére bi jigéen laa quoi mu leen yére bi moom sax day rëy ma ne xaaral naa ko ñëw bu sexe ndax sama fan mu génn waaw kay ndax fu ma jaa ñu ne maa ngi ne waaw am na xam noonu lañ koy defee
ñoo ko tay de nga xam ne ñoom ñoom léegi l'essentiel yow ma xola may romb fi benn xaal bi ni ko xaar ma gis xaal bi nii weñu nes yi di ko biiw du ma ko laal mais xaal bi ñu xaragul lay jënd booy laaj ndax benn li si biir moom xool leen loolu baax rek exemple xaal bi ñu xare moom du ma ko laal moom su ma soxlaa xaal ba dëgg yàlla xaal bi ñu muur lay jël su ma yem sama kër ma daje ko xool mais l'essentiel na jigéen ñoom jigéen ñoom nan lañ koy defee ñoom maanaam li ñu woon dañ ci seen kër yi la ñuy sàmm si mbedd mi tey jii boo xoolee exemple yenn saa yi da ngay nekk si ab jotaay wala nga romb ay jigéen benn da nga rombee noo xam ne nu saayre la dalay xam li muy xool day xool loo xam ne ki ma xool ni est-ce que dana ma xoolaat xaaral ma xool est-ce que dana ma xoolaat moo ko tey de bëgg nga xoolaat ko bu dee jigéen boo xam ne nag bu dee koo xam ne nag daa am kersa boo ko rombee xool si moom loo xam ne war ko gis moom day kersa wu rus boo fa toogee sax day ñàkk instant day bëgg nga dem ndax lan kersa muy bi moo tax ndax lan da ngay yegg si moom foo xam ne nii ko war a faa yegg leer na nga xam ne maanaam mbir la moo xam ne képp kuy jigéen noonu na ko bàyyi xel xamal ne ñàkk kersa gi ngay wane ci mbedd mi ak fi nga toog kenn du la si naw nit ñi dañ la si xeeb te bis bu ñu bëggee soxna dañ la fi romb jàll ak koo mën a doon nag dañ la fi romb jàll xam ne maanaam bokk na si ñàkk kersa dañ koy aay si jigéen muy sol comme yëre boo xam ne day manifesté wu muy sol yëre boo xam ne day fitnaal ay nit muy sol yëre boo xam ne maanaam nit ñi ku ko si xool dañ ko xoolaat bokk na si ñàkk kersa ak jigéen mooy muy ree ci kaw ngax baaxul leer na maanaam jigéen daa am kersa maanaam kersa dafa am solo de boo xoolee mais koo xam ne xool photo dégg muy wax sa kaw ree sa kaw a kaw subhanallah da ngay yëngu sax nga ne kooku naa ni ne ko si kilifa de maanaam ba bokk na si jigéen nag buy wax muy wax ndànk moom daa war ñëpp bokk na li gën a yées mooy nga nekk ci sa biir neen di wax gis at ba di la dégg nga nekk ci sa biir kër di wax gis mbedd mi di la dégg musiba la loolu ñàkk kersa la bokk te li ko ne da nga war a moytu mooy moytu bu baax a baax loolu baaxul ba léegi mi bokk na si ñàkk kersa jigéen su ko dalee bépp fegu bi mu mosoon am bépp fegu bu mu mosoon am fegu bi day deñ ku ñàkk kersa foo ko fekk ak mujjam day ñaaw ki wax de mu ne bokk na ci ñàkk kersa day tax sa fegu bi nga amoon day deñ te sa mujj day ñaaw déegu ñaaw ngay dee bu dee bàyyoo ko déegu ñaaw ngay dee déegu xam ne kenn xamul nu mu mel sax yàlla xam ne baaxul léegi nag dafa am benn waay waxoon mu ne innal xayaa wal iman xurina jamian mu ne kersa ak ngëm yàlla dañ la lënkale ñoom ñaar ñoo ànd kersa ak ngëm yàlla ñoo ànd dañ koy lënkale ñoom ñaar ñoo ànd saa bu ñàkk kersa rek sa ngëm yàlla da nga koy ñàkk ndax de tey jii exemple su ma ñàkkee kersa man muy jigéen wala muy góor du ma amati kersa sol lu ma warul sol maa wax li ma warul wax moo xam lu mu diine aaya la moo xam aayu ma ko dama koy def kon bu baax sa iman mi ngi wàññeeku wala sa iman kon moo kersa gi ñu lëkkaloo yow dindi nga ko bu yàgg ndax boo xoolee daa bokk ci kersa mooy yoon wi nga xam ne moo lay yéegee ngay dem si yàlla son temps la ndax bokk na si doomu aadama boo amee kersa rek dootul mooy yàlla maa nga rek ne soo mooy yàlla sax sa kersa sa sutura day xawee ko te boo xawee ko nit ñi xamal la bi ñu la xamalee nag pare nga si dootu bëgg def lu baax sax ngay far sax bon bëri nañu bon ñoo xam ne nii seen sutura xawee ko ñu far bon mais ñu baax lañu dañoo juum rek xam ne maanaam bokk na ci nit bu amee kersa foo ko fekk maanaam day tudd yàlla lu bëree bëri foo ko fekk day wax lu baax foo ko fekk day ànd ak ñu baax surtout maa bii nag ànd ak ñu baax dinaa di koo xam ne nii mën naa baax gépp baax di sol lu baax sol lu yiw mais ay àndandoo lii yàggul temps bu gàtt la li mu jeex wala ngay muuru comme nag Fatma waxoon di muur ba am xew non li xew la rek benn fan dong la defe li ngay def rek mu jeex après xoolal yooyu rek nga xam ne yow léegi yow l'essentiel la nga tabax sa étage 5 étages ba si kaw benn bis ñëw nga daane yëpp nga yàq yëpp léegi l'essentiel yow bis bi nga tegee nga defaas teg say mètres def lépp ngir sa suuru xew doo julli boo jàppoo sa njàpp boo sangoo set du baax boo jullee du baax l'essentiel nag li nga tabax yëpp nga yàq ko nag xoolal loolu ci benn bis ba léegi bokk na ci kersa ñu ma wax sànq day tax nga yow ngay sàkku ci xam-xam bokk na ci am kersa sàkk xam-xam daa bokk si yow nga dégg diine en tant que jigéen dafa war a dégg diine daa bokk ci kersa nga dégg diine carrément ndax boo xoolee dégg diine boo gisee mu doon mu baax mooy gis nga ñàkk a dégg diine ci fekk man am na yenn masala yoo xam ni damay am problème jàngal ko jigéen masala yi dafa garaaw boo koy jàngal jigéen jàngal ni nga ko war a jàngalee da ngay am problème sax su avant ma jàngale dama naan leen nag li may jàngal nag fekk la fekk
bindu ma ko sa baay bindu ko sama yaay bindu ko alxuraan moo ko wax yonent bi jaar si gaa yi jaaraat si ma si jaaraat dégg bala moo commencé nga xam ko ndax leen masala dafa sensible ñi may wax ne jigéen ñi xam nañ ko masala yi day wax yoo xam ne yu garaaw la rawatina baabu nikaa baabu talaq baabu ayit yooyu yu naqaree jàngal jigéen la léegi nag l'essentiel nag bu ko jigéen jàngal ne di nga jàngal moromam du garaaw du problème kon daa bokk si kersa yow jigéen nga jàng xam-xam nga xam ko bu baax xam say devoir yi la war yëpp ba doo dugg si la warul dugg ba léegi tamit bokk na si sabab yi nga xam ne mooy tax nit ñàkk kersa ak bu ko duggee ni muy mel day sàggan ci yàlla subhanahu day sàggan ci yàlla te tamit fu mu nekk du yëg yàlla du ko yëgati du yëg sax ne fi mu toog nii yàlla nga fa toog du ko yëg naka la ñàkk kersa da nga dugg ba noppi doo xam ne sax suñu borom mi ngi koy gis yoon nekku si yoon du si nekk ndax lu waral la mooy ñàkk kersa daa xas ba dañ si moom moo tax ki waxoon na ko Muhammad ibnu Salih dafa waxoon ne minal mar'ati fala tas'al an suu'i haqbatiha mu ne isa nasal aya minal mar'ati saa bu kersa génnee si jigéen bu ko laaj mukk mujjam day ñaaw mënoo si dara wallaay ndax xamoo dee fu muy ñëwee te bu ñëw da lay bett te boo xoolee maanaam si ñàkk kersa gi nga ñàkk kersa noonu moo mën a yàq sa dund yaxeet ba dootoo baaxati jamais si adduna boo xoolee loolu noonu bër nañu dal yaakaar naa ñu bëri xam nañ si dara ñoo xam ne ni maanaam ñu fës nañu woon ñu siiw nañu woon mais deegu ñaaw lañ dee ngir lan saw bu ñàkk kersa te ñàkk kersa nag nee naa leen du jëf kese wax la ak jëf théorie la pratique la daa boole yëpp mën ngaa wax ñu dégg mën nga kaa jëf nit ñi di ko gis nii carrément moo tax si naa leen waxoon ne isa daa min an-nisaa il haya faxlam annahu qad hamma bala mu ne saabu kersa sànkoo si jigéen ñi amatul xamal ne musiba mata na fépp te loolu boo xoolee Sëñ Tuubaa waxoon na ko ci aaxiru samaan ba muy wax ci aaxiru samaan lii gën a bëri ñëw kersa si jigéen ñi ak ci xale yi loolu boole woon na ko si ba pare bokk na si li muy wax mooy nee na kersa tamit ñàkk kersa tamit nee na loolu bokk na si jigéen bu fekkoon dafa ñoŋewu carrément sangu ba muur ba set wecc ñàkk kersa moo koy muur ba mu set wecc ba mel ni sulul dara ñàkk kersa day waral lool boo waxee ne la waaw toll si def ko weesu ko xam lan bàyyi ko ayut xam lan yow est-ce que yow da nga ko wees sax nga bañ a wees yi man ngaa dee avant ngay bàyyi de mën ngaa dee avant ngay bàyyi kon dèjà kon li nga nekk mu leer na bëggoo dee fekk la si nee loolu da nga koy bàyyi te bokk na si nee na bokk na si li gën a am importance ci kersa ak jigéen ak góor bokk na si mu ne jigéen bu amee kersa góor ñi dañ koy wekk dañ koy jox cër bu mat sëkk xanaa xamoo di wax ak góor ñi nii teew ñu wekk la waxoo ñoom farata bàyyi loolu teew ñu wekk la wala waxoo ñoom laaj leen dara bàyyi loolu teew ñu wekk la waaye boo ñàkk kersa rek kenn du la wekati kenn du la joxati benn cër ndax da nga ñàkk kersa moo tax moo xam sa wax la moo xam sa jëf la moo tax sax suur dama koy moytaloo ñu bari gis nga jigéen bu nekkee ci biir góor na moytu di wax yu bizarre wax yoo xam ne daal tegg na bu mu ko wax su ko waxee góor ñu toog mel ni man si li ñuy baaxoon ne soxna si ku bon la kii bi muy wax nii kii ku bon la xaama topp ko waaye topp di la enquête di la cokkaas bu dee damaa bon comme yow ñu naan di bon rek ndax la ci sa biir wax laa la jàngatee nga xam ne kii da ngaa bon moo tax jigéen daa war a moytu waxi bon yi même góor sax même góor yenn saa mu ne si biir jigéen góor gu nit bu ñëpp naw mais bu waxee ay waxi bizarre waxi bon rek jigéen ñi dañ koy ñemee bu dee jigéen ñi saare dañ koy ñemee wala nga diw moom bett diw ko nekk nii la mel ngir la nga sa kàllaama yi nga wax kon loolu tamit lu ñu war a moytu ne ci kàllaama dañ ko si xeebee dañ ko si tamit di si naw boo xam ne maanaam nit mën na laa dégg ngay wax ci image ci vidéo ci audio naw la bu la gisee da lay xeeb waaw ndax lan sa melokaan bi méngul ak li ngay wax wala nit mën na laa gis sa image naw la bu teego yow nga wax mu xeeb la ndax sa wax ji méngul ak li ngay def loolu ñu bëri leen trompé si ay nit kon loolu tamit lu ñu war a moytu la te loolu daa bokk ci ñàkk kersa si la bokk boo xam ne maanaam nit mën na laa dégg ngay wax ci image ci vidéo ci audio naw la bu la gisee da lay xeeb waaw ndax lan sa melokaan bi méngul ak li ngay wax wala nit mën na laa gis sa image naw la bu teego yow nga wax mu xeeb la ndax sa wax ji méngul ak li ngay def loolu ñu bëri leen trompé si ay nit kon loolu tamit lu ñu war a moytu la te loolu daa bokk ci ñàkk kersa si la bokk ba ba tey mu waxaat ne bokk na si ñàkk kersa bi daal jigéen ñi lu bëree bëri mu ne kullu ma saada xayaal mar'ati saada ixtiraamu rajuli laha wa tasdaadu makanatiha fi xalbi mu ne jigéen saa bu kersaam yokkoo góor ñi ni ñu ko ormaale day yokk 100% ba pare day gën a am daraja ji rëy ci xol góor ñi mënu si da koy am par la force da koy am kon nga xam ne maanaam am kersa moo tax góor ñi teg la fu kawe mais ñàkk kersa moo tax ñu doy dal la teg la fu suufe te fekk yow yaa ko def ndax lan yow yaa ñëw asaalo sa bopp ndax kii dafa waxoon ne boo xoolee kii dafa waxoon ne
Cheikh Ibn Baas dafa waxoon ne sawjatu saaliha raxsu maaliha alxaya mun innal hayatul mar'ati muslima huwa raxsu maaliha fii xissuha wa bihi taxfasu karamatiha wa sarfu ahliha wa laysa hunaka sawjatu saaliha la yasiinu xaya mu ne gis nga kersa jigéenu jullit la wax na sànq nee na mooy bopp alal te boo xoolee mooy tax maanaam karaama gi mu am da koy mën a sàmm bu baax a baax te day doon xam ne day doon maanaam day doon pouvoir bu rëy ci ñim bokk ak ay ñoñam ba léegi boo xoolee tamit nee na soxna su baax dëgg-dëgg lu mu baax te amul kersa daanaka baaxul ndax kersa day mottali su ngëm yàlla ndax nee na sànq kersa ngëm yàlla dañoo lëkkaloo boo ñàkkee benn bi rek ñàkk nga bi ci des boo xoolee mu waxaat ne boo xoolee te kersa si jigéen moo gën a tar fuuf ñàkk kersa si góor ndax nee na boo xoolee bu jigéen bu amee kersa rek maanaam ni ko nit ñi respecté day gën a yokk mais bu ko ñàkkee rek ni ko nit ñi ñàkk respecté day gën a yokk rek ça dépend ci moom rek ci ni ñuy doxee ak nu bëgg ni nit ñi di ko xoolee boo xoolee mu ne kersa si jigéen maxana ma loo xam ne jigéen da koy sol mu ne sa kaw ku ñëw ku gis di ko xool si kaw xam ne kii daa am kersa mu doon loo xam ne tamit mooy mbal la goo xam ne mooy mbal karaamam kenn du ko bëtt ba léegi mu doon kersa mu doon jikko yoo xam ne da ngay yëkkati ba sa kaw mu doon ay yére yi mu woddoo kenn du ko muri mu doon wax yoo xam ne da koy ñëwal kenn du ko yàq si jigéen bu amee kersa su ko matalee ni nga ko war a matalee waaye nag boo xoolee bokk na si di ñàkk kersa gi gën a yées jigéen di ko def di ko tuutal mooy ñàkk muuru yàlla moo ko digle nee na yonent bi wax sa sax na nañ muuru ak jigéen jullit ñi gis nga aaya bu fekkoon ne yàlla dana yonent bi wax sa jabar kese nañ muuru kon ñu am lay mais yàlla na ko ak jigéen jullit ñi laa wax nañ muuru sol ay jàllaa bay jot bu seen awra feeñ mais léegi yow feeñal say awra nit ñi di ko gis loo xam ne da nga ko war a nëbb loolu ban sens la am ak man ban plaisir nga si am wuñu say awra nit ñi di ko gis muy réseau muy fu mu mën a doon ñi lay gis di la xool nii dañ lay ñàkkal fayda ba tin taxi gis si yow loo xam ne lu seer lañ gis ko si yow loo xam ne ni kenn ko war ko gis si yow xool loolu la xoolal waye di ko nga waye di rek te nga góor bu am na xam ne bu gis si yow du la defoo sax da lay jàppee benn genre waye du la lijjanti sax du la xoolati du la faale nit da ngay am sutura muur sa cër ni nga ko war a muuree ndax nekkul aaday naar islam moo ko digle maam daa doon ponk si li nga war a def boo xoolee bokk na si yi nga xam ne maanaam jigéen ñi dañ koy def te duñ ko bàyyi xel ñoom dañuy foog ne yow man l'essentiel ma sol tubéy ma nekk jigéen sol tubéy ju seere wala ma sol yére bu sexe boo xam ne maanaam sama forme yëpp a nga génn si biti ma muur nag nga jàpp ne yow da ngaa rey gaynde gi rayoo sax ganaar xool loolu yow yaa ngi sol tubéy ju seere sol yére bu sexe mais ku la xool du xool sol li nga sol non baaxul yi muy xool ku ne xam na ko loolu baaxul xam ne tey jii maanaam yow da nga koy def ba pare jàpp ne c'est que muur naa sama bopp rek muuraay Fatima wax na ko ba tey nee na sartay muuraay bu mu xat bu mu teeng bu mu yaraax am na xam ne pour ñoom moom teeng a yaraax garaaw quoi ñoom lañ muur rek fekk yow ñu ngi yàq lu bari ndax nee na bokk na ci ñàkk kersa mooy taaru jaahiliya nee na jaahiliya seen taar dëgg mooy ñàkk kersa ñoom xam nga ku ne xam na ndax suñu borom ayoon na yónni na ko waxal jigéen na leen buñ def sabar jaay comme ni ko jaahiliya daan defee ndax jaahiliya seen sabar jaay ñàkk kersa la kon ñàkk kersa kon mooy taaru yéeri ku ñàkk kersa kon jàppal ne yow yaa ngi foofu noonu kon jigéen daa war di wàcce ci kàddoom di wax di wekk li muy wax di maanaam comme di respecté ay problème di respecté yaramam respecté ni muy solo respecté ni ba ci ni ngay doxee sax da nga koy respecté ba ci ni ngay xoolee sax da nga war a respecté ak koo mën a waxal da nga war a respecté sa wax ci moom ni ku nekk ak li nga war a wax ak moom ki nga seqal jàmm sax li nga war a wax ak moom ki sa borom kër li nga war a wax ak moom mais am na ñoo xam ne am na yenn wax yoo xam ne seqoo ak nit bu ko wax ak moom maanaam loolu da gaa tax mu jàpp ne yow mi da ngaa bon loolu baaxul kon nit da nga war a respecté bopp nit ñi soog la respecté bokk na ci taaru jigéen dëgg neen mooy xayaa moo ne ab xaw si nati marati hiya al xayaa uha nee na taaru jigéen dëgg neen mooy ci kersa nee na fa lay sa jamaaluha xaariji faqat nee na jigéen nekk na taaram mu ne kanam gi daa rafet nii non nee na taaram dëgg nee na mooy xayaa am ñoo xam ne ñoom pour ñoom moom kersa moom du dara kon maanaam bokk na si li ñu leen wax voilà kon xam naa ne thème bi xaaju sax waaw incha allah xam naa ñu ngi leen ziar bu baax di defal bu baax a baax waxtaan bi li lépp lu si juum rek xam ne man mii la maa nekk fii di taral rek te xaw ma dara si li may wax voilà xanaa di ko tëjee comme li suñ bi wax suñ tubaab li ma waxoon si aaxiru samaan dafa waxoon ne maanaam bokk na si aaxiru samaan bu ñëwee dëgg li ngay xamee bokk na si mu ne mooy jamono ji gën a bon si jamono yi jamono ji gën a bon mooy nee na aaxiru samaan mooy jamono ji gën a bon si jamono yi jamono ji gën a yées neen mooy aaxiru samaan ndeysaan ñu ne ko lu suñ lu tax mu ne ndax mooy yàlla gi day bëri lool ci réew yi regardé unsuro
xooleen bu baax tadabaru hawlan xaalam xooleen mooy yàlla yi ni mu bëree ak façon bu nekk ak ni mu amee mu waxaat tamit ne feebar yi day bëri feebar bu ne am na fi gis nga lu nekk mu waxaat tamit ne dee gi day bëri ci réew yi xooleen nit ñi ni ñuy dee léegi nag am na ko ñëwoon fii ci armée Tuubaa xam nga baaxee ba mu ñëwee dana kanaa fii daa amoon guerre bu fi xewoon ab guerre naa gis nit ñi dee gi bëri quoi mu ne kanaa daa amoon ab guerre wax na dëgg gis nga ba nga xam ne mu waxaat tamit ne maanaam ak réer day bëri ak wor gis nga naa xamoo jàng xam-xam teew te réer nga jàng ba ne heure fekk da ngaa réer jàng ba ne heure fekk da ngaa réer bu yàgg da ngaa réer ba ndax saa nga def mu waxaat tamit maanaam matal kóllëre ba tamit day néew mu waxaat ne ba mu wax kersa nag waxul góor ñi waxul mag ñi ñaar la préciser jigéen ñi ak xale yi jigéen ñi suñ bi nee na mu jamono bu ñëwee kersa day néew si yéen lool ci seeni wax ci seeni jëf ci seen démonstration ci seen lépp voilà kon yéen yi nag moom jël leen dégg ngeen wax ak moom après ngeen lijjanti ko mu waxaan tamit ba léegi tamit nee na tànneef day néew naafeq day bëri ak kàccoo day bëri kon xam naa kon da ngay tënk foofu yemal foofu incha allah rabbi di wax ne lépp lu dëng rek ci man la bu jubee nag yàlla subhanahu wa ta'ala ndax moom wax loo dégg ngeen jëf jasaakumullahu xayran fi amaanillah